ah jërëjëfati imam léegi nag ci biir waxtaan wi daal dégg nañ ci lu war daal ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir jumaa ji yenn toogaay yi ndax léeg-léeg nga gis ko toog kenn bëgg a toog ñëw ci sa kanam di jéggeet da nga gis tamit koo xam ne moom dafay bàyyi ba ilimaan di wax xutba mu jóg kàbbar yooyu daal lan lañ ci war a wax. waaw xam nga mooy li ma la wax bu imaan xësee ba dugg si ba toog ci minbar bi bala fekkoon nga commencé naafila continuer su fekkee commencé goo naafila bul naafilaati ma wax la ni la fii da ngay gis ku ñëw toog ñuy nodd mu taxaw def nii di xaar ba nodd gi daaneel ba ilimaan jóg mu kàbbar ni dafay naafila man la naafila googu dañ la koo tere wala borom Laxdari wax ni xaraam na nga naafila ci bu ilimaan xësee toog waxuma sax bu commencé xutba de bu toogee ci minbar bi rek tere nañ la nga naafila moo tax yéen ñii seetaan boo demetee juma fekki ilimaan di xutba bul def dara ñëwul nga toog bul wax bul naafila ñëwul nga toog bi ci desit jéggat bi ñuy jéggat ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam xaysuntaha majlisun kaanal julusu lahu lam yajlisanna bi gayri zikri lam yaqmi yonente bi masaani ñëw ci mbooloo fa mbooloo ma yem rek fa lay toog mais mësul jéggi ndax jéggat boobu moom tam dafay bokk ci yi nga xamante ni dafay xaraam goo xamante ni jumaa ji lay concerné parce que du teggin nit toog nga di ko jéggi ndax yonente bi alayhi salaam daawu ko def tey léeg-léeg nga gis ku sol lu weexam lal sajaadaam bu rafet nit ñëw jéggi la taqal la lor googu mu lay lor xol bu tàng boobu rek mën na yàqu jumaam boole amal ko bàkkaar moo tax ñu ne la boo ñëwee fu sàppe si yem rek nga toog fa gis nga jullit yi bu ñu organisé woon jumaa yi kenn du fi toog naan agsi fii kaay toog fii di defal parce que magum jëmm war naa xam lu jaadu boo ñëwee néeg yàlla war ngaa xam fi nga war mën a toog mais am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba nit ñuy toog ñu jéggat loolu tamit bokkul ci li nga xamante ni santaane nañ ko jéggi daal ak yor mbuus ndax maa ngi fekke benn juma rahmatullah alayhi ilimaan Njaay yàlla na yàlla dolli leeram di ci wax ba mer di ci wax ba mer waaye bi muy wax maa ngi gis benn paa boo xam ne mi ngi yor mbuus mu mag nii waaye mu nga daan kasañ di ko gën a naqaral waaye ilimaan it xam nga moom nitu fayda la woon mu ngi taxaw ci min ba mais mi ngi ko naan man ilimaan Njaay bu ma taxawee fii li ma yàlla wax loo dinaa ko wax ku def lu la neexit ëllëg yaak yàlla la mais ëllëg kenn du taxaw ni xaw ma woon ndax man li ma war wax naa ko xam def naa ko mooy xamal leen bu ngeen defee baax na bu ngeen deful baax na tey ilimaan Njaay moom mu ngi ci biir suuf paa ba defoon loolu mu ngi ci biir suuf léegi nag loola danañ ko lijjanteeg seen kanam borom subhaanallah moo tax diine amul dëgër bopp loo xamul bañ xamal la ko bàyyil mais di yëngal mbuus di yalwaan bañ ne la lii dañ la ko tere bu ilimaan dee xutba ngay wane ni damay yalwaanal jumaa ji loolu tamit bàkkaar nga ciy jële mais doo ci am benn yoolu yàlla bi ci desit mooy xutba yi ilimaan wax na ko léegi imam Malik dafa wax ni xutba juma li gën mooy nañ ko def bi lisaanil arabiyin na nga ko defe ci làngu arab waaye Ahmed ibnu Hanbal ak imam Shafii ñoom ñoo ci wuute ak moom ndax ñoom dañu wax ni xutba bi mën naa nekk gis nga ixtalafa ahlu mazahib al arbaa fi l xutbati fa inda Malik yustaratu fi l xutbati an takuna bi lugati al arabia sawaun kaan al xawmu arabiyan aw ajamiyan imam Malik nee na wuute nañu ci xutba waaye imam Malik daf ne charte la ci xutba bi mu nekk nga def ko ci arab Malik nee na moo xam ñi ngay waxal ay arab lañu moo xam ñi ngay waxal ay ajam lañu waaye nag falaw kaan al xawmu ajamiyan walam yujad fihi man yuxsinu lugata al arabia bi xaysu yuaddi al xutba saqatat anhum al jumaa wa salluha zuhran imam Malik dafa wax ni charte la ci jumaa xutba bi nga def ko arab donte ñi ngay waxal duñu ay arab mu wax ni su fekkente ni dëkk ba nag dafa nekk dëkk boo xamante ni kenn ku jàng arab ku mën a yor fooy wax ci arab amu fa
Malik nee na bu boobaa jumaa ja wàcc na leen nañu julli tisbaar. lii ma lay wax ba tey mu ngi ci rahmatul umma fi ixtilaafil aimma mazahibul arbaa yëpp ñoom ñoo daje wuute ci loolu waaye boo demee ci imam Shafi ak Ahmed ibnu Hanbal ñoom wax nañ leneen nee nañ su fekkente ni dëkk ba ngay waxtaanal ay beneen langue la nga wax ak ñoom ci làkk boobu mën na nekk. imam Malik moom dafa lànk ba tëdd te naaj nee na par force xutba bi daal def ko ci arab parce que charte la ci jumaa ji mu ne bu fekkente ni kenn new fa ku ko mën a def ci arab nag imam Malik nee na xutba beeg yépp ñu ba ndax man gis naa ci réseau yi benn dëkk boo xamante ni noddu ga ci seen làkk lañ ko defee xutba bi ci seen làkk lañ ko defee kàbbar bi ci seen làkk lañ ko defee alxuraan ji ci seen làkk lañ ko defee loolu du julli yow nga nekk séeréer wala pël wala joola wala lu mën a doon wala nga nekk français wala lu mën a doon nga ni xutba beeg noddu geeg allahu akbar jeeg fatiha jeeg yépp da nga koy traduire ci sa làkk déedéet ndax alquran sax yàlla daf ni maa ngi ko wàcce bi lisaanin arabiyyin mubiin kon imam Malik daal moom nee na bi wuute bare daf ni charte la ci juma xutba bi ngeen def ko ci arab bu la neexee nag avant juma ji di jot imam bi ci boppam na jël 30 minutes wala 20 minutes li mu war a xutba ci arab mu firi leen ko ci ci olof ni leen kat xutba tey bi mu ngi jëm ci muurum koor wala mu ngi jëm ci naafila wala mu ngi jëm ci nàngam su ko defee diw dina ko waxtaanee dina ko firi ñu wax leen ko ba mu jeex ba ñëpp xam ni tey kat lii mooy xutba bi imam ñëw rek def tabarruk bi barkeeloo ko ci arab kooku tamit mën na nekk loolu daal la imam Malik radiyallahu taala anhu wax waaye nag boo demee léegi nag ci réew mi am na ñeneen ñuy def leneen waaye nag bu fekkente ni ci ngiru imam Malik daal nga tënku lii la imam Malik radiyallahu anhu wax ba tey mi ngi mel ni nodd yi ndax léegi imam am na jumaa yoo xam ni benn nodd la ñuy nodd boo waxee ñu ne loolu mooy sunna waaye loolu sunna la ndax yonent bi mu fiy nekk benn nodd la fi bàyyi juma benn nodd la ñuy nodd yonent bi jóge fi Aboubacar Sadiq ñëw xilaafaam yëpp benn nodd la fi bàyyi mu jóge fi Omar ibnu Xataab ñëw benn nodd la fi bàyyi bi Ousmane ibnu Affan ñëwee nag toog ci xilaafa gi Ousmane boobu nit ñi commencé nañoo bari ci l'islam bi Ousmane moo fi indi ñetti nodd yi kon léegi foofu lan nga fiy jànge mooy kii def benn nodd te man koo layil baax na kii def ñetti nodd te man koo layil it baax na ndax ashaabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaytum muhtadaytum yonent bi nee na samay saxaaba ñoo biddiw ñoo yam ku ngeen ci roy rek mën ngeen a dem te li indi woon loolu mooy benn waay dafa fase jabaram dem ba yàgg mu bëgg a jëli jabar ji te bi mu koy fase daf ko ne woon demal ba xiin xam nga xiin li muy firi waaye xelam dellusiwaat mu bëgg a jëli jabar ji waaye yoon may ko mu dem jëli ko mu ne man kat naa dem laaj Abu Bakar ni ko dama jabar kat dama ko fase ni ko demal ba xiin ma bëgg koo jëli nag xaw ma nu may def Abu Bakar ni ko xiin nga ko wax mu ne ko waaw mu ne ko 40 ans la fii 40 ans nga koy mën a jëli mu ne 40 ans mënuma koo xaar dem toog xalaat ba yàgg mu ne naa dem ci Omar dem ni Omar man de sama jabar dama ko fase bëgg koo jëliwaat mu ne ko loo ko wax mu ne ko xiin rek laa ko waxoon Omar ni ko 1 an la de boobu de xiñ na sax mooy tane waaye ba tey sori na de demaat toog ba yàgg xel mi nekk ci soxna si mu ne xaaral ma dem xool yi Ousmane ni ko sama jabar de dama ko fase waaye xiin rek laa ko waxoon xam nga boo meree rek Ousmane ni ko xiin nga ko waxoon mu ne ko waaw mu ne ko déedéet Abu Bakar moo wax ba àddunay tukki la ko wax Omar ni ko 40 ans Ousmane moo ni ko 1 an la mu ne kii kan moo gën a oyof ba yàgg mu ne xaaral ma dem seeti baabul ulumi àllin mooy buntu xam-xam dem ne àllin sama jabar dama ko fase mi man xiin daa ko waxoon àllin ni ko daal su la neexee boo yàkkamtee demal léegi nga jël yóbbu sa kër boo yàkkamtuwul bàyyil ba ngoon nga dem jëli ko mu fanaan waa ji ne man daal bu àllin bii moo ma gënal daal di dem jëli soxna si yóbbu këram waaye ba mu toog xelam dalu parce que ñeenti ñi wax ñëpp ay fóore lañu mu dem ci yonent bi ne ko man kat dama gàkk
ndax dama fase sama jabar dem ci Aboubacar mu ne ko xiin nee na moom ba faw Omar ni ma 40 ans Ousmane ni ma 1 an Ali ni ma léegi wala ngoon yonent bi woolu leen ñoom ñeent ne Aboubacar yow loo wax waa ji mu ne ko man kat maa ko ni jabaram ji kat ila xiinin rek mënatu koo jël yonent bi ne ko foo ko teg mu ne ko ci alquran mu ne ko indil ma aaya bi mu ne ko yàlla moo wax ni hal ata ala al insani xiinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura Adama projet bi may def projet Adama ci 40 ans laa ko def comme xiin la yàlla utiliser foofu man xiin boobu 40 ans ya moom laa ko condamné mun ka mu ne alxuraan la de mu ne Omar yow nag sa xiin ji foo ko teg mu ne yàlla bi mu wàccee Adama ak Hawa daf ni wa mataanahum ila xiin maa leen di dundal ba xiin ba àddunay tukki man tam xiin jooju laa jël mooy ba àddunay tukki fa laa ko condamné mu ne ko mu ne alxuraan la de mu ne Ousmane mu ne ko man tam maa ko wax ni ko déwén mu ne ko foo ko teg mu ne ko ci alxuraan mu ne ko aaya bi mu ne tuuti ukulaha kulla xiinin yàlla nee na garab par at lay meññ xiin boobu ren ba déwén la moo tax ma ne ko bu la neexee bu bàyyil ba déwén mu ne Ali ibn Abi Talib mu ne ko Ali ni ko man tam maa ko wax mu ne ko foo ko teg mu ne ko ci alxuraan mu ne ko indil ma aaya ji mu ne ko fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun yàlla nee na bu ngeen xëyee na ngeen ma sàbbal su ngeen gontoo na ngeen ma sàbbal ñaari xiin yooyu laa ko jox mu tànn xiinu suba gi wala xiinu ngoon gi yonent bi nag ni asxaabi kan nujumi mu ne sama saxaaba yi ñoom ñëpp biddiw lañ ku ngeen ci roy rek dem ixtilaaf boobu nag moo ñëw ba ci mazahibul arbaa Malik Shafi Ahmad ibnu Hanbal ku ci nekk da ngay indi sa masala mais da nga koy mën a layil yow miy defi tamit di roy kenn ci ñoom li ngay def na nga ko mën a layil moo tax kii noddu benn noddu na ko mën a layil kii noddu ñetti noddu na ko mën a layil kii julli xabdu na ko mën a layil kii julli di saddulu na ko mën a layil su ko defee ma bàyyi la nga continuer waat sa loolu daal rafet ñaar daal war na cee leer ndax ci laaj bi am na ci foo xam ne dañu bëgg a xam bu ñu imaam dëddoo gannaaw ñàkk njàppam nañuy àggale julli gi waaw imaam bu fekkente ni njàppam moo toj wala dafa julliwul woon suba gis nga jumaa mën na dem ba 4 heures mën nañ ko may mu dem yeesal njàppam ñëwaat mais bu ñëwee dafay commencé waat dafay reprendre xutba bi mais su fekkente ni ci biir julli gi ci la njàppam toja wala mu fàttali ko bu boobaa njàpp li bu fekkente ni ci biir julli gi njàppam dafa toj bu boobaa du ñu xutbawaat day xëcc kenn rek mu continuer julli gi su fekkente ni nag moom bi muy xutba ak yépp fekk yorul njàpp bu boobaa dañuy commencé waat à 0 dañuy defaat xutba bu bees su fekkee moom dinañ ko mën a may mu dem jàppiwaat ñëw wa illaa ka muy xëcc tamit na yéeg defaat xutba bu bees. alhamdulilah benn bi ci gën a li ma bëgg mu gën a leer da nga wax léegi ci organisation bi nga xam ne jumaa doon na ko war a def ci biir umma bi ndax su fekkonte ne dañu ne ilimaani jàkk yi ñëwoon nañu constituer sàppe bu njëkk bi xutba bi ci boppam bu ko imaam dee wax mu war a tas ci askan wi ragal naa ne kon nit ñi doon nañ gën a dunde gën a gunu gën a dégg diine waaye dafa mel ni boo seetloo sunu xutba yi amul jeexital ci ñun ndax duñ ko dégg ba pare duñ ko jëfe loolu tamit bëggoon nañ daal ñu mën a xam lan moo ñu war a xañ organisation boobu. waaw xam nga mooy li ma la xutba bi ki koy wax na ko xam gis nga booy wax li loo xam dafay dugg ci xolu ñi lay déglu day wëlbatiku dugg yow ci sa xol mooy waral nga gis ilimaan ju xutba ba yàgg mu jooy mais bu fekkente ni yow li ngay wax dañ la bindal nii rek ngay tari parce que bari na ñoo xam ni mënuñoo bind xutba dañ leen di bindal rek ñu maanaam leçon la ñu bindal leen ñu taxaw di tari dañuy tari moom
kooku li muy wax du percer sa xol pour am lenn lu mu def ci yow. boo demee ci rahmatul umma boobu ma lay wax wala nga dem ci tanbihul ghafilina wala nga dem ci faydul ghafan daf lay wax ni ngay bind texte xutba mais dafa yomb nga ñëw rek jàng ñetti salaatul fatiha toog jógaat jàng ñetti salaatul fatiha toog nga yàq su jumaa yàqale jumaa mbooloo mi yëpp ñëpp noppi ci te it ilimaan su defee lu la jaaxal am nga droit laaj ko mais fii koo fi laaj masala mu xeex ak yow wala mu ne daf ma yëpp daf ma compte nangam indi la gis nga ku xës ba taxaw di jiite nit ñi bu nu gàggee sañ nañu ñëw ci yow nii la wax ñu masala sàngam kon xutba du caaxaan xutba bu yàqu jumaa ji dafay yàqu moo jóg te bari na fi jumaa yu yàqu te nit ñi duñ ko xam parce que 95% yi jàngunu te ñi jàng yi tamit duñ leen wax li nga xamante ni moom la yàlla wax dañuy seet li nga xam ne moo leen arrangé rek te it am na ñoo xamante ni dañuy tafee xutba bi rek 5 minutes ñu def ñaari xutba yi wàcc dem seen yoon kon xutba da ngay xam li ngay wax nga xam ni yow man nga dem ba ci biir xutba bi nga def benn taxaw indi leeral soogu continuer ndax day fekk nga xam mais bu fekkente ni yow miy jàng xutba bi yaak ñu ngi koy wax yéen ci bokk yam mënoo cee xam benn baat bu boobaa xutba bi du def benn effet ci nit ñi kon loolu tamit war nañ ko di jàngale bi ci des it comme wax nañ ni temps bi mu ngi jeex ci silmaxa laa bëggoon a wax silmaxa bi nga xamante ni dafa bëgg a dem jumaa ja te amul ku ko omat kooku lan mooy atteem kooku tamit xam naa beneen yoon dinañ ko wax ak ki nga xam ni dafa tukki ñëw rek romb ci jumaa ji ñuy julli ndax dafa war a wàcc julli jumaa wala dafa war a continuer bu demee këram julli tisbaar ndax kooku it am na lu ko war loolu tamit beneen yoon ak ki ñëw fekk dernier rakka bi ci jumaa ji mu ñëw kàbbar rek imam rukoy sëlmal ndax moom day continuer def jumaam wala day julli tisbaar loolu tamit incha allah beneen yoon dinañ ko wax ak ki nga xam ne bi muy ñëw li mu dab ci imam matul rakka ak ki nga xam ne li mu dab ci imam mat na rakka ak tukki fan lañ ko xaraamale ci bisu juma ak fan lañ ko sibe ndax juma am na heure boo xam ne bu xësee jot xaraam na ci yow nga tukki donte da ngay doxee lu mu mën a doon ak heure bi nga xam ne xaraamul mais dañ ko sib loolu tamit jar nañu di ko leeral ndax léeg-léeg nga bëgg a tukki ci bisu juma war nga xam heure bi nga xam ni bi ci desit iza nudiya li salaati min yawmin jumaa ji yàlla waxoon bu xësee ba ñu nodd zawal jënd dafa xaram jaay dafa xaram mais fii de Amadou bul tëj may ma waay jaay ma gis nga loolu mu la jaay bu dee lu ñuy lekk wala bu dee lu ñuy naan ni sàngara xaraame noonu lay xaraame ci yow waaw su ko defee yooyu dañuy bàyyi ba émission bi di ñëw ak ki nga xamante ni bàyyi na ñetti jumaa ndax boo seetaanee bërki dem rek ci télé bi maa ngi gis benn débat ñu di ci wax am ku wax ni ndaw si laaj ni boo bàyyee ñetti juma wax nañ ni nekkatoo jullit mu ne ndax loolu masala la am ca ay wuute yu bare bari loolu tamit bu nu yàlla mayee beneen jamono incha allah daañu ko leeral ci kàttanu yàlla liñ ci jublu nag ci waxtaan wi mooy ñun ñëpp ñuy fàttali ndax comme jamonoy koor la ñu nekk te yu bare bari conférence yeeg tafsir yi amatul ñu ne nag bu ñu bàyyi noonu rek temps bi di dem ndax waxtu dafa cher nañu laayante bii ci suñu wàllu diine ndax ki toog këram ndogu ba suur toog di déglu amaana dana am lu mu koy jariñ ci wàllu diineem kon daal juma du caaxaan nañu gën a fonkaat juma yi ñi nga xam ne ñooy taxaw ci minbar yi tamit nañuy wax nit ñi loo xamante ni dañ ko mën a dégg ñi nga xam ne ñooy def bayaan yi tamit nañuy wut ay thème parce que juma ku fa dem da ngaa war a yokk ci sa wàllu diine mais su fekkente ni yow da nga ñëw ci juma 20 ans ngay dem juma te dara yokkuwul ci yow war nañoo seetaat di dem juma ba màgget te mënoo am benn fàttaliku boo xam ni am na masala boo xam ni yaa ngi ko masa fore ci juma da ngay dem na nga demee woon daal di nekk xale di dem juma ba léegi noonu rek moo continuer amul dara lu yokk loolu tamit war nañ ci bàyyi xel parce que diine du caaxaan te juma yi tamit dafa foor yàlla bañ na ko ba ni bu ñu xësee ba nodd maa leen woo dem leen ngeen wuy si ma ku doon jaay na nga tëj ku bëggoon a jënd na nga arrêté ku doon nelaw na nga yeewu bu ngeen jullee ba noppi nag fasaw ila zikrillah iza nudiya li salaati min yawmil jumaati fasaw ila zikrillah wa zarul bay'a bi ci des zalikum xayrun lakum yàlla ni lii ma leen di wax ak a baax ci yéen ak a baax ci yéen waaye su ngeen ko bàyyee ak a mën a jur musiba ci yéen
kon ñu ngi signalé ni waxtu yi jeex na su ko defee luñ ci wax tamuy lu jub ci suñu borom la yàlla nañ ko dégg jëfee ko luñ ci jum nag maa ngi koy jéggalu di gërëm waa jumaa ji di ñaanal Baye Khalil comme ni ñu ko waxe woon ndax moom tam def na al jihad fi sabilillah tey yonent bi noonu na ku tabaxal yàlla jàkk ci kaw suuf am nga kër ci aljana kon ñun gëm nañ ni Baye Khalil am na kër ci aljana ndax lii tey buñ ko doon jaay ci valeur dina nekk alal ju bari la ma waxoon waa kër ma ni leen Baye Khalil bàyyil na leen ndono loo xamante ni moo gën ji ndono yi ndax lii yombul lii mel ni xalif généraux yi ñoo ko daan def wala kilifa yu mag yi waaye tey koo xamante ni buñ ne lay ki defar jumaa ji joxe ko buñ la wanee kër gi ma dëkkoon da nga naan déedéet ka jël ay millions nag xañ ko boppam jox ko yàlla man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna kon Baye Khalil yàlla na yàlla dolli leeram njabootam gi nga xam ne ñoo fi des yore entretien wu jumaa ji ñoom it yàlla na leen yàlla sutural te yàlla na yàlla defal leen barke di ñaanal imam Issa ak ñi nga xam ne ñu ngi def bayaan ci jumaa ji di laaye biir nit ñi moom tamit wax dëgg yàlla mu ngi bay waaram bu baax ci xamal nit ñi da di nag jamono boo xam ne nit ñi moom dañoo xaw a féttéer waaye nag wa ma ala rasuli illa al balaax yonent bi yàlla waxoon na ko ni ko waxal rek wax rek moo la war waaye nag kay gëm man yàlla maa koy programme walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaas xata yakunu muminin yàlla waxoon na yonent bi ne ko bul forcer nit ñi ndax ngëm ci sama loxo la ne te ku ma bëgg mu gëm bu déggee dina gëm waaye ku ma bëggul mu gëm bu déggee du gëm kon Ilimaan Issa ñu ngi lay sant di sant ñoom El Hadj Guèye ñi nga xam ne ñooy magu jumaa ji ñoom Baye Dame Baye Makhtar ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla defal leen sutura ni ngeen di def tamit di tàggat xale yi jumaa ji xale yi ñoo ko yor ñooy nodd ñooy def lépp te loolu tamit loolu l'islam bëgg nanu tàggat xale yi ngir ëllëg mag ñi buñ fi jógee xale yi mën a taxaw mais su fekkente ni xale yi dañ leen a xañ yenn yi bu fi mag ñi jógee xale yi duñ xam fu ñu teg seen tànk kon damay wax ni jumaa ji moom jàngalekaay la waaw exemple la ci jumaa yi moo tax ñu ñeme fay ñëw toog fi di fi waxtaanu jumaa ndax gis nañ fi lu dal suñu xel kon nag yàlla na fi yàlla def ijaaba ak xabul lu fi waaye ñaan yàlla na ko yàlla nangu di ñaanal ilimaan yi ci dëkk bi yëpp yàlla may leen wér ak sutura kenn ku ne fa ngay jiite loo jiite yàlla na ko yàlla nangu liñ jublu nag ci waxtaan wi nag mooy xamal nit ñi l'islam nag ba mu commencé ba léegi boo waxee lu leer dana am ñu ànd ak yow ndax ñi bëgg lu leer boo waxee lu leer ñu ànd ak yow mais ñi bëgg la nëbal nit ñi boo waxee bëggee parce que li ngay wax ni sàcc moom bëggul borom tors waaw borom yaramu neen bëggul borom tors ñun nag li ñu war mooy rek ñu wax la ca des nag ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom. yàlla amee fay yàlla na yàlla fay la ñu yàlla def ci ñu ab dégg mën a def ci ñun may nu doolee topp ñu joxante rendez-vous ci semaine bii ñëwaat ngir àggale ndax waxtaane jumaa ji mënul daj ci benn émission bi rek alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam